ci wa ku juromel ba ci mando ci koy japp modi soccu bi'udin ratbin aw yabisin nga soccu mo xam bant bu ratbin bu toy la aw yabisin wala bu waw bu ci ne baxna man na soccu niñu ko bëgge man na joxe sunna ciofel soosu nga xali moy soccu bolé ak japp te sunna suñu fonk la man do buñu fonk la motax muni lawla an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu wala inda kulli salah pudul won baña tisal baña sonal sama xet wi kon dana len sant socc fuñuy jappé rek la ñuy julli rek wal akhdaru bant bu toy nak ganaw bu mu ne mu soccu ci bu toy mba bu waw wal akhdaru bu toy te moy ratbu moy bu toy bant bu toye day vert couleur vert la yor motax mu ni bi udin ratbin genn ganaw mu ni wal akhdaru mana bu toy te moy ratbu afdalu mo gën bu waw ci kan li ghayr as-sa'im ci kudul kuwar kuwar nak mom socio bant bobu mo gën ci mom ndax bant bu toy day bare ndox ak tiafka te liñ ci jaq moy mu recc ko yaq koram ci lo xani bant bobu mom duko def fa illam yajid su'amul 'udan bant batay fa bi asbu'ihi na socio baramam rek setal wakke ko banyi ak bir gemiñ gi yeb aw bi shay'in khashinin wala lenen lu ñagas lo xani man na bombe ba mu set man na setal rek lu mu don bu don ser bu mu fab diko bombir batay lepp man na joxe ciofelu tocc wayestaku tenay soccu bil yumna ak loxo nday joram mom lañu sop yor loxo nday jor waye sopu ñu yor loxo ca moy di soccu wayakunu na nek soccu qabla al wudu ila jitu njab su fekke ni abant la koy defé wala lenen nako def non ama bu amul lu baramam nak soccu gi man nako bolé galax ndiku wayatamadmadu temu galax ndi fa mu galax ndiku badahu ganaw soccu wa idha ba'da busare ma bayna al wudu'i was salati digante njap mak julli gi ci jamono batay konit istaka mu soccu wat sop nañu mu soccu wat budé julli naka nonu wa idha hadarat salatun bu ak julli tewe jot okhra benen wa huwa ala wudu'in tafek ma ala taharatin mangi yorok lab ba jappatul batay du teñu beug istaka kon na soccu li taniyati pour julli ñaarel gi as-sadisatu juro beldi mustahabbati an yatawadda moy mu japp fi kulli fi makanin tahir ci barab bo xani bu lab la bel sobe nekufa amma japp ci place sobe luju sibla ci kamana am fenen fu mu japp as-sabi'atu jurum ñaarelu mustahabbat moy an yakuna nek al-ina'u ndabla li nga xani ci la taaj ndox mi muy jappe an yaminihi ci cote nday joram ndax la doon jekk ci bu jekk nit da daan tank ci ndabam taaj di ci as di japp ci ahdu lawal ci moy ahdu sahaba nonu mom lañu daan jappé seen ndab lañu daan tank taaj ndax bo materieli adina yi ni fi mu ag tay lu ne am ndabu khasam bobu amul won seen askel suñu dé japp ci la ñuy tank taaj suñu dé lek ñu def ci lu ñuy def ci seen kël ndab yoyu seen law bi diko yatt ci bant yi mom lañu daan def lu ñuy def
nañ ko def an yaminihi fi ndey joram ndax moy gëna nexa jekku mu ne ci ndey jor nga di ci as ak sa loxo ndey jor dira in kana maftuhan bu done lu ubiku ama bu fekke dafa donu ndab lu ubiku nak lu melni satellite cafetière porte yoy kon lay gën nga def ko ci sa chamoy ndax nonay tax nga jekku ko te liñ ci djublu kat ci ndey jor ak chamoy yeb moy noko jekko rek su de ndab lu taaju nga di ci asdal fete ci ndey joray tax nga jekko as-saminatu jurum ñettelu mustahabbati an yuqaddima mujital ghasl al-mayamin rakhas gi muy rakhas ciiri ndey jori mujital ko alal mayasiri ci ni muy rakhase chamoy ci bepp ciir bo am ndey jor ak chamoy niki ñaari loxo ñaari tank at-tasi'atu jurum ñettel an yabda moy mu jekke tambale bi muqaddami rasi ci njelu bopam budé massa mu tambalé ko ci côté jëbi jëm gannaaw luñu sopp la su défé nenen nudul lolu dafa bayyi lañu sopp rek du yaq massa am al-ashiratu fukel an yurattiba mu jitlante toftale al-masnun ma'al masnun lo xani luñu sunnal la nako jitlante ak lañu sunnal ni mom li war jitu tartib moy bu dara dem ci rutba morom ma degaré morom li waron don deuxième nga def ko premier wala nga def ko troisième lola modul tartib muwalat nak mom ci jamono la tartib nak ci degaré la ben tang su fekke li wara jitu bamu ag loloy tartib su fekke doganti wulo ci ab tang njap rakhaso cer tok ba cer ba waw ga dora rakhas ba ca top so deful lolou def nga muwalat mana li ñu bëgg tartib ñu diko firi toftale muwalat ñu diko firé toftale lanu bëgg xamné rek ñaari mana yi bokul tartib yani fi rutba ci la batu tartib ci rutba la joge wa huwa ja'alu shay'in ja'alu kulli shay'in fi martabatihi lune nga def ko ci degere ba mu waran placer do fek la waron don premier nga def ko deuxième do fek la waron don troisième nga def ko quatrième kalmat madati kom nga laxndiko walistin sa kon nga len tartib nga laxndiko jek sop nañu lolu al hadiyata asharata fukelak ben an yukarrira mubamtu al maghsula salasan luñuy raxas ci ciirign yiñu wara raxas ci njab sop nañu mu baamu bu ci ne raxas ko ñett bu de ay loxo yeb ak kanam loxo nga raxas par ñett luñu sop la bi khilafil mamsuhi wutanaag luñuy raay ba dañu sip ku ko baamtu wa huwa ar-ra's wal udhunani moy bop ak ñaari nopp yoyu dañu leen di masha fa innahu la yustahabu kan sop takraru mashi bamtu masam dedet yukra dañu ko sip pour lan de anal masha mabniyun ala takhfif kon masa takhfif la rukhsala te inna allah yuhibbu an tu'ta rukhasu kama yuhibbu an tu'ta azaimu ci hadith yalla dafa beug rukhsam yi nu diko jefandiko sula ne masa rek bu jeki rakhas bu sop beugal na la nga top ko moko gënal nga wacc ko fi di sonal sa bop ni man damay rakhas nde buñu luñu la ni masa ko soko rakhaset mu doy suñu la ne masal sa bop bi ci njapp nga daldi bañ ni man dama koy rakhas sa njapp mi dana bax waye def nga lañu la sibal de ndax yalla mayon na la rukhsa nga bañ ni ko man doyewuma ko dara beggum inna allah yuhibbu an tu'ta rukhasu kama yuhibbu an tu'ta azaimu yalla yombal yimu defal jam ci dinem sop na jam ba jefandiko ko rek motax lolou fo dem mom nga fay fek ci rukhsa yi naam deug la rukhsa dana dik jamono bo xamni li gënal diine moy nga bañ ko def ka iftar al musafir li sawm yaqulu fihi ta'ala wa anta sumu khairul lakum deug
ben leg leg ruksa man na dig yalla doganal ko ba yegal way banje def ge gën niki musafir bu dem dok ci koram te xamni amna katan wor bole tukki bi du ko wañi dara waye naka mu xamni dok dagana mom mu daldi dok ah lamu def dagana way yalla neena mona wanta sumuna khairul lakum de su ngeen woron mo gën gisal ruksa ngok bo xamni bañ ko defa gën waye ruksa day am bo xani def ko mo gën suñu la ne yombalal nañu la ñap mi masal bul jekki raxas so raxase def nga luñu sip te sonal nga sa bok su ko defé yermande yalla ak lutfam ci jaam yi feñ ci tasri'ul islam yeb tanbihun li yatala az-ziyadatu yok ala thalathati ci ñett yoni raxas ghayru mashru'atin don luñu yonal ci diine gannaaw duñ ko yonal nak luy atem wa hal mondax waxtu li fa wote nañu bon hal mondax tukrahu dañ ko sib bob ndax mom da du luñu yonal dañ ko sib yam ca gennuluk dagan aw tumna wala dañ ko tere yani dafa jublu ni dañ ko aramal kat waye batu aram dafa gannaaw graw go xani xawuñu ko ñeme tudd fi tukhale wuñu aram ga ci alquran ba ci hadith yene denga nangamit halal la dagan nan dafa melni ñeme wuñu ko tudd fek jere wuñu halal ga ci nas qur'an wala nas hadith li qawlihi ta'ala wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala allah alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allah alkadhiba la yuflihun lolo ma tafqawi ragal lolo tabna nangam halal la nangam haram ñeme wuñu ko de fek alquran jele wuñu nas ba wala hadith ci lolo mu ñoyet ñu defé nan mubahun mamnu'un jaizun ha waye duñu ne halalun duñu ne haramun yoy baat dafa graw lolu ndax dañ ko sibam dañ ko téré dal téré ak aramal qawlani mashhuran ñaari wax yu siwla ku ci ne al mashhur ma kasura qa'iluhu mashhur ci masala moy lo xane ñako wax ci ulama yu dafa bare ulama yu mag yu jekke bi khilaf ar rajih huwa ma qawiya daliluhu wa in kana qawl wahid rajih mom moy lo xani dalil bañ ko tek dafa deugar torop boko seteni ki layam wi kat deugar na de koku moy rajih su don waxu kenn sax motax ñu nan lu bare wa huwa al mashhur wa rajih qawlu fulanin wala yustahabu ken du top italatul qurrati gudal qurra qurra ci ciosan mo don dobu manam wex wexu jeew fas koku moy gur wexayu kanamu fas taru fas la nak denga ñu diko wax dobu su fekke nak dig ci diggi jeba la nek dig bu wex rek nek ci diggi jeba te waccul ñu diko wax pelle lolu moy pelle ak dobu yoy nak moy gur taru fas la su ko defé tahjil hajal modon lamu tank hajil ñu xare ci batu tahjil ñu jublu ci wex wexu tank waqi tank fas ak yel ba wex wex yoyu dafa niru lok lam yu ñu ko takal hijal moy ay lami tank ñuy wax tahjilul faras manam jebu tank ya dobu moy wexayu kanam jeb moy wexayu tanki yoyu taru fas la torop naka nonu nak li takhfifu qahawi di wax ghurra te moy lan ziyadatu yok ala ma wajaba qasluhu ci li nga xani mom lañu wara raxas minal wachi ci kanam nga passé fa nga wara yamale raxas wa yadayne ñaari loxo passé fa nga wara raxas ba ca preug ya kanam itam nga wessu fa nga waro na raxas ba yegg ci wet gi jëm ci loss wala nga jëm fenen neena lutax lolou ñu tudde ko khur akhdan min qawlihi alayhi salatu wassalam ci hadithu kawsar muni ay nit day dik ñu dakulen di len wëlbeuti duñu naan ci hawdun nabi bobule ci al-akhir neena sahaba yi nak laj ko ni ko waw nan nit ya dina yep na nga ci xame sa umma
muni len dana len xame law anna li ahadikum khaylun bulqun fi khaylin duhmin ayarifu khaylahu qalu nam ya rasulullah muni fa antumul ghurrul muhajjaluna min asa yawm alqiyamati min athari alwudu yen yenay ghur yen yam yen am ay ghur المحجلون ين ام اي تحجيل لوكو ديف من اثار الوضوء نجاب ميغن دان جاب تي ادنا دالين دي ليرال سين كرام يي وخال كو ليرال سين لوخوك سين تانك نين دي نيروك فاس يو ام جيف كو امون كو فيكون سا فاسي مبونغو يي نيول كوك غا فيك فا يو ساي فاس مو ام اي جيب دوبو دان كو خام ني ني واو موني مغو ين نك ين سين تانك اك سين كرام اك سين لوخو داي ويخ تا ما خام ني ني موي سما غاني دان جاب يال نانتي يالا بول لول موي تي لا ني جيلي غور مو تك تان ني فمن استطاع منكم ان يطيل غرته فليفعل كوم انا غودال غرام نكو ديف ني ني نك ا كون كات غودال غور لو ني سوب لا ين علماء وي دان تي جاب سونو دي جاب رخص تانك با تي ييل رخص لوخو با تي پرك ngirni dafa ni ku man guddal sa qurra defal am ñu ni guddal qurra saxo ñap faaw rek ci jamono lañ ci ku meuna dekké ñap rek waye du jégeni passé ñaw wax lolu ño sip guddal qur mom la ni wala yustahabu italatul qurrati wa hiya mom moy ziyadatu yok ala ma wajaba qasluhu ci li nga xani mom la ak raxasam waron min fil min al wajhi ci kanam wal yadayn man mir faqaini and ak ñaari cioncho bo passé cioncho bi guddal nga xur wala mashur raqaba bu jeegeni massa batit soppuñu ko ci guddal xur ngay massa bop dem ba massa ale los wala basa ayut bi mashi la'dha'i bil mandil ayulitam nak nga japp ba yegal sibuñu nga massa cieri de nga ak musuar ak sarbet ba cieri daldi wo fi sasi wañiwul dara lolou dafa am ñeneen ño xani dañu ni so jappé dañu sop nga bayyi ndox ma ba ba muy wowal bopam te bul ko fom muy leral ni lolou ndaxam dara neeku ci fomp gi ken ci bu ko ken deful dara bu la nexé di ko واجب لوار لا وهو موم موي لان غسل موضع الحدث رخص برب بي سوبس دي ген سي نيت رخص كو بالماء اك ندخ ني لولو مو تودو الاستنجاء اتم لان لا نينا واجب لا ويستنجا دا نيو ورا سيو من كل ما يخرج من المخرجين غير ليب لوي ген سي نياري генو كاي يي مو تا دان دون لو نيو ادو كوكو وارس نكو رخص warna tax ñu raxas ko wutek lo xamni doonul luñu aada wo niki wenn xeer wu wo kong genne ci suufu nit wala aw wer wu dik genne ci suufu nit lolu du taxas sew ndax yoyu duñu mu'tad bu fekke mom do nga genn waaw bu gennoo nak toy toy top ko ah toy toy bobu nak mom kharij mu'tad la lolu toy genn ci suufu nit koku luñu aada wala kon lola sobe la te kon lola day war ñu raxas ko waye li ken aada wowul te moy xeer wo kon wala sax bu doon mom rek nit du sew lolu tax muni listi ja dana war ci lepp luy genn ci ñaari gennu kay nit te doon luñu aada wo kon ba mu ne lu duñ luñu aada wo rek la xeer yu genn waye bo xame ni nak a manam xeer wi mom aada wuñu ko motax budé mom rek ken du raxas waye toy toy ba ci and aada wonañ ko motax ñu war ko raxas su toyé waye dal bu gennon te dara toy sewdu ko war loola nak si war riix ludul ngelaw ngelaw de dana genn te ñu aada wo ko te du tax ken raxas ndax ki ngelaw tahir la du sabé la jirma lahu amul daj daju yaram mom gelaw donul luñuy daj luñuy raxas tet lu labla wasifatuhu melaw listinja
ان يبدا موي نجيك بغسل يد اليسرى تي لاخر رخص لخو تامونم قبل ملاقاتها الاذى لجك اك داجي مات صوبي سا موم لخو تامون بي ثم يغسل غناو غ مرخ ثم بغسل محل البول غناو غ مو تكتا تامبلي غناو رخص لخو مو تامبلي رخص بلاصو سانغو واي بي موي قبول بي ثم ينتقل غناو غ مو توخو جوغي تا الى محل الغائط جم تي بلاصو ген كاي بو ماغ غائط دنجكو توخالي تي تورم واي مو دون خرو خوت ويغا خاني تي جامونو بو جيك بو نيت بغي ديف حاجه الانسانم داي دالدي واتش برتال تي خرو لاق خوت لاق تي غرب يا فاج فا اديو لولو خوت خوت بوب مو دون تور غائط خرو واي انا موجي ñu def ko ci majas morsal def ko tour ñeal lolou nga xani motax nit di genn dem ci ghaib ñu faf ko tudde ghaib te moy li genn ci nit kon tour wo ñu ko jox mom ko won place bañ ko daan yobbu wacc ko fa moko momon deng place bu lendam bu xot ويصب تمي صوت الماء اندخ على يده تي لخوم غاسلا مي اجي رخص بها اك لخوبا مي رخص المحل بلاصو генو كايبا ويسترخي تمدي يلم لو قليلا لو توت لولو لو نيو فا ساكولا ويجيد الاركه تمي وورال بومب غام كوي بومب حتى ينقي المحل بمسيت البلاص بمي رخص بوبو ثم يغسل يده بعد ذلك غناو غام رخص لخوم مانا فومبكو بالتراب تي سوف دنگ ونحو يك لو دمني سوف دورا رخص نك لوخو بام سيت بو فكي ان توقف النقاء على ذلك سوفكين بومب تي سوف دورا رخص كوي تخاسيت نكو ديف والاستبراء اك لابلو دورا سي واجب لو وارلا نن كوي ديف نك وهو موم موي استفراغ ما في المخرجين يما سيتال لي نك تي генو كاي تيلوكو بام ген باسيت من الاذى تي صوبي لولو وصفته ملو دفنم ساكوم ني ساكو الاستبراء من البول تي سانغواي موي ان يج علم دف ذكره سكر موم غور بين اصبعيه ديغنت نياري بارامم ييدي السباب سانكاي ولفهم اكبرام دي ويمرهما تمي دول نياري بارام يوي دي رت من اصله تاملي تي سخو كاي ذكر با الى بصرته با تي بوب سكر با كامرب وينتره temu diko yengal diko wichax ndank ndank yaf'alu muy def zalika lolu mudiko def denga salasa marrat ñetti yon digante rat gi ak wichax gi ndank bi xifatin ci wefal ndank nak xir ci lolu mom dañ koy téré ndax bu ku ci xir torop man na andi benen affaire bu baxul man na andi yolamal ay sidit sangu way dotu meuna tok liñuy wax seles dal di judd moy sangu way muy xotte borom dotu ko man teyete lolou ayib la febar la motax ñu bëgg ñu def ko ndank bi xifatin fi salti ci rat gi te moy wayu mirru yada asbu'ihi wan natri ak yelab gi de nga way way jibu day war khas lu zakari rakhas zakara kullihi lepam li khurujil masih ngir genu masih wa fi wujubi niyyati aji nek la ci yene rakhasu masih ci ndax day aajo rakhas bo yene jo xani bu don sew sang way mom dara ci yene aajo wu ca ndax momit dana ko aajo am ñuni waaw am ñuni det mom la ni wa fi wujubi niyyati nek na ci waru yene ga fi qaslihi ci rakhas ga ndax yene war na ci wala det xawla ni ñaari wax ñuni war na ca ñuni waru ca wutek bawlu mom lay jibu fihi niyya rakhas genn demal ak rakhas sang way ak rakhas benen sobe bu mu don lay jibu fihi niyya soko yene baxna mu yok sa yol ndax li may def jamu la ci jublu lolou loko yene mu yok sa yol waye soko yene wulit du temu lab wutek mat yu neena amna ñuni fokk yene gi am ci mu dora la faslun adabu qada'i alhajati ajay faj ajo 14 فك لا نينت ادبان شي اي ادب اي مير يو رافيت يو ني ساكو موي ادب الاول بو جيك با
modi zikrullah tudd yalla ande iradati dukhuli fa nga beugé dugg ci place ba té duggago place ba so faxé dugg té fekk sobe jitu la fa kay mom doto ko wax mba bu la fa sobe jitu wulit place buñu paré parél sobe la tabax douche ba tek chaise ba bamu jek koku paré parél nañ ko sobe té kon sétane ya dawlu na fa kon so fa duggé doto tudd yalla waye bala nga dugg lañu bëgg nga tudd tudd yalla bi té nga ni اللهم اني اعوذ بك نك نرا ديك لغي موديكو جانغلي واي نا قبل الوصول بلغا اغ الى موضع الاذى تش برب السبب لا جيك لولا فوفا غاي ديفه سيكرسي فيقول موي نام كوي ديفه مو وخني بسم الله اللهم يو يالا اني اعوذ بك ماغي مسلو تش يو ماغي لاكو تش يو من الخبث تش شيطان يو غور يو بني والخبائث اك شيطان يي جيجين يو بني ndax ñoom fu sobe nek ñanga fa kon bo duggé ci douce bokoy ge bokoy yogul setan yi wërna la bor bu ne ngay ñaan yalla mussal la ca ar-rijs najis ash-shaytanir rajim lolu ci ñaan gi a'udhu bika min al-khubuthi wal-khaba'ith ar-rijs najis ash-shaytanir rajim lolu ci bo de dug خبث والخبائث ويقول موخ بعد الخروج غناغو بو генه منه تي دوس من غفرانك الحمد لله الذي ماغي سنت يالا ميغا خامني اذهب عن الاذى مو جله تي مان صوبه وعافاني تمو جامل ما لو متا سنتنگوك اي يفنگوچو نداختي ديندي صوبه جي رك لو متا سنت يالا لا ndax bu deñul febar jiddu bo xamni de xajna ca opere xajca moy mo yalla gene nako wa afani te mu jamal ma amna kok bala sobem sadik la koy gene du don jammi borom de nga benen ñaanangu fofu alhamdulillahi alladhi razaqani ladatahu wa akhraja anni mashaqqatahu wa abqa fi jismi quwwatahu koko ci ñaan yalla bok bi nga gene mangi sant yalla mi nga xani razaqani ladatahu moma wursagale nekhay nekhayu ñam wi ci bima koy lek wa akhraja anni mashaqqatahu mangi sant yalla mi nga xani ganaw lola moma gennel choono ba ndax bu deson ci bir mu nek choono ganaw bu gennam jotete gennul ba ganaw mang koy sant ci lenen wa abqa fi jismi quwwatahu ganaw bu mu ko genne ci manit dole ya mu desal dole ji ci sama yaram li ñam warona jariñ yaram ma jariñoko kon yet ñetti sew sew ngok yu mu sant ci genn rek lolu modi hikma hikamun nabawiyya yena dom adama genn rek sobe genn ci nit ki ci kabi ñetti mbir yu jara sante yalla nga ci lolu sunna mo ci yenit diqa su doon xelum dom adam ak man nako baña set ba def xewal yu reuy ño ay xewal yu reuy fi dajé yo lu ne mata sante yalla alhamdulillahi alladhi akhraja anni mashaqqatahu رزقني لذته واخرج عني مشقته وابقى في جسمي قوته ولا يجوز دغان دخول الخلاء التب كبنا بشيء يرى لدر لو خان فيه نكنا تش ذكر الله تد يالا كالخاتم ني كي جار لخو ودرهم ولا درم ولا غلاج غني بند ديكو تك الا ان يكون مستورا بحيث لا تصل اليه النجاسه لودول بوك سونو كو موري موراي غو فاتغو ñong go xamni dara ci sobe sa du ko joti bu boba galaj gogu mba jaro bobu mba lenen lolu ganaw bu mu sutur lo xani sobe du ko jage kon man manes nako dugale bon wala yujus du dagan listin ja u sew bi shein ak la dara lo xani fi zikrullah tud yalla nek na ca muy keyit wu ñu bind wala lenen asani ñaarel ba an yuqaddima mu jital ci adab yi la lay wax mu jital rijlahu al-yusra tanku chamoñam fi dukhuli ci dug ndax lepp lo xamni day teranga dañu tamu ku ci jital nday jor kon nak lazimu lolu a safan ba te moy lo xani dadul teranga su ci nit mën ta baña dem bu ca nday jor bi jitu kon nday jor bi nga ko teddale na ca tank ba chamoñ ba dawlu
ndax dañu naan day jublu toraxal chamoy dedet jublu wuñu lool dañu naan rek ndey jor lañu jublo teral motax budé place bu tedd na ci jitu sudé place bu tedd di na ci mujj xarat bi ci ñaar yépp moy teral ndey jor waye jublu wuñu tedd del chamoy an yuqaddima rijlahu al-yusra fi ad-dukhul ngir teral ko ndey jor bi mu mudassal ci biti